waa mbokk yi bor bi nga xam ne moom la fi nguur gi weesu bàyyi di nguuru Macky Sall ak ay ditam ak banque mondiale ak FMI bor boobu na lañ ci war a taxawee moo tax mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen nemmeeku bu baax a baax bor bi nag daanaka dafa métti ci Sénégal te dafay métti ci saa Sénégal bu fekkee dañ ko nar a fay bu fekkee dañoo war a lebiwaat bor bitim réew ngir fay bor boobu noonu li nga xam ñoo ñu ko lebal ci bitim réew kon tey daanaka li nga xam ne moom lay liggéey ci réew mi yëpp dañ ko nar a fay jee bor ba noppi loolu lépp sax ngir bitim réew dañ ko war a delloowaat ci loolu nag xam naa diggante ni nañu woo ñi nga xam ne ñoo ko lebal ñoom Macky Sall ak nguur ak ñoom seen ngir ñu yóbbu leen ci yoon loolu beneen mbir la waaye dafa am loo xam ne moo jàmp te moo taxaw nii doomi Sénégal tàmbali cee taxaw ngir loolu mën a antu ñu war cee ànd ak nag nguur gu Sénégal lañ ci sàkku bi fi mu ne dina leen boole sax koo xam ne dina leen leeral ban taxawaay lañ ci war a am ak mbir mi leen di wax ni mu war a demee ak nan la ak naka la di Ndongo Samb Sylla di Makom économiste dina leen leeral bu baax a baax na leen ci war a taxawee ak nguur gu Sénégal moom itam ban taxawaay la ci war a am ngir bor bi nga xam ne métti na di ci Sénégal wan pexe lañ ci war a am nga xam ne yeneen réew yi nga xam ne daloon na leen sax ñoom itam ban taxawaay lañ ci amoon te loolu di pexe di loo xam ne lu jàmpale jamono jii nii ñu di mën a lijjanti suñu bor bi nga xam ne daanaka bu nu ko naree jéem a fay dinañ yàq ak maas gu sore suñu génération bi yëpp daanaka ci maali foro lay dund ba ci génération ba la ci ñëw lu ci bari ci yebal yi min dara ci bor lay dem loolu lépp ci bor lay dem. donc li ñuy wax rek mooy que ni côté citoyen mooy dañuy ñëw ne ñun dañoo gis ne que ni am na loo xam ne jaarul yoon ci bor bi léegi ñu bëgg a xam lan la parce que bëgguñu gaañ askan léegi dañ naan boo yi ñu fi am da nga xam ne affaire bi leerul comme Cour des comptes wax dette cachée nañ suspendre loolu ba ñu xam nu mu demee balaa ñuy fay kenn waxul du ñu fay mais nañ xool ba pare léegi nag da ngay mettre en place benn comité les comités bi ñoo si nekk mën nga am ay parlementaires mën nga am ay kii ne quoi représentant ministère de l'économie et des finances parce que ñoom ñooy defar chiffres yeeg yooyu xam nga mën nga am ay représentants société civile bi am ay experts tamit ñoo xam mën nekk ay étrangers nga xam ne seen xam-xam dafa en tout cas ràññeeku ci yooyu nga invité leen ñu def ko léegi ñoom boobaa dañuy am accès à toutes les données def seen i enquête ak yëpp def seen rapport suñu paree ne ñun de càmbar nañ dette bi gis nañ ni fii la dugg lii nii de pour ñun c'est illégal lii nii su ñun c'est odieux parce que bañ ko doon def xam ne lii def ñu ko pour askan bi lii nag mën na bañ illégal de mais xam nañu askan bi moom vraiment attanu ko donc loolu lay jariñ leen nga xam ne soo paree nga def ko léegi Équateur moom defoon na ko 2007 Rafael Correa mais ba ñu paree 2/3 bor bi dañ ko kii te Rafael Correa ñoom xam nga Équateur amuñu seen monnaie bopp dollar la ñuy utiliser te pourtant dara dalu leen xam loolu muy wane mooy peuple bu taxaw kenn mënu ko dara parce que ñun suñu dëkk dañu soxla démocratie au bon sens du terme mooy c'est-à-dire peuple ci boppam impliqué wu parce que peuple suñu impliqué wu seen gën a mën a conduire seen bopp ñu wax mooy dafa am différence entre problème budgétaire ak problème de transfert problème budgétaire mooy ñaata nga mën a mobiliser sa dëkk problème de transfert mooy ñaata dollar nga mën a am sa dëkk pour mën a fay bor bi li nga mën a mobiliser en CFA loolu permettre la nga fay sa bor tant que amoo ay dépôt en dollars ay euros yu doy loolu mooy problème de transfert donc li nga mën a mobiliser fii entre guillemets loolu pour ay dépenses CFA rek la permettre la nga fay bor bi te dafay dommage que yow li nga war dugal sa koom-koom nga jël ko di ko fay bor loolu mooy problème moo tax ñu war a càmbar dette bi ne fan la dugg yan conditions lañ ko contracté est-ce que c'est soutenable ou pas parce que li dal Haïti warul dal un pays comme Sénégal mën na bañ nekk Haïti sax mais am na yenn pays yoo xam ne dañu nekk ay situation de crise de la dette parce que comme ni la ko waxee mënoo atteindre presque ay niveaux yoo xam ne dépasse na ay 50 60 ba jëm ba ay côté 100 par rapport monnaie étrangère laa wax ba pare nga yaakaar que ni mën nga def ay efforts internes yu la permettre loolu dañ amul c'est-à-dire que dette bi lenn rek moo mën a tax mu ñëw à un niveau raisonnable dette en monnaie étrangère laa wax mooy nga annuler ko créanciers yi ñooy annuler mais débiteurs yi mooy ñi leb ñoom dañuy réputé donc loolu rek la mooy ñoom tubaab bi annuler dette bi wàññiwu leen dara su ma waxee nit ñi mën yaakaar dama exagéré mais en une seconde mën nañ ko annuler su ma nee en une seconde mën nañ ko annuler mooy man calculé woon naa dette bi ñaata la soo xoolee li ñu woowee les pays à revenu faible et intermédiaire y en a à peu près 130 soo si génnee Chine Inde ak Russie seen dette ki la woon 2600 milliards de dollars en dette publique bi quoi dette publique extérieure 2600 milliards de dollars en 2020 léegi xam nga 2600 milliards de dollars mooy ñaata moo gën a tuuti dettu Allemagne rek dette fédérale Allemagne comprendre donc ñoom soo neexoon mu ne Afrique wala yenn pays te Afrique ñun sax Afrique yëpp soo ko jëlee li ñu woowee service la dette li ñu war a fay chaque année dette bi bëriwul mën nañu ñëw ne Afrique pendant 10 ans dootu leen fay bokk service la dette duñ ko yëg parce que ñoom li ñuy jël ci bor rek chaque jour quotidien kii nii occidentaux yi moom moo ëpp mais dette instrument la de domination moo tax ñu ko def soo neexoon mën nañu ko baal mais instrument de domination la yónnee FMI pour que ñu noot la sa secteur yu gën a baax gaa yi jël ko xam nga donc moo tax dette en monnaie étrangère vraiment képp ku koy émettre war nga xalaataat bu baax moo tax man pour man sax ci wàllum finance publique dañ si war a gën a yaatal population yi société civile bi parce que population yi ñoom ñoo fi nekk régime bu ne dafay toog benn mandat ñaari mandat dam député yi peut-être benn législature ñaar dam mais intérêt national fii lay nekk donc soo jëlee bor 2018 ñu ne 2040 2042 la fekk léegi dégâts yi am entre temps kan moo koy assumer c'est le peuple donc peuple ci boppam dafa am représentation am lu mu war a wax par rapport aux questions finance publique yooyu parce que ultimement politique publique pour kan la mais pour askan wi la donc askan dafa war a am voix au chapitre bu mën cee wax bu baax man loolu laa gëm
ci wàllum finance publique démocratie dëgg da ci war a peuple ñu associé leen moo tax audit citoyen de la dette boobu noonu foog mu am parce que avenir au Sénégal moo nekk en jeu peut-être que nit ñi xamul kii wuñu ko quoi mesuré wuñu ko parce que xamuñu yenn expérience yu am ci yeneen dëkk yi mais suñu avenir économique moo nekk en jeu donc loolu nit ñi foog nga xam ko.